auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen youtube alxaaji tv fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaani sëriñ tuuba ak njàngaleem nu ngi ci téere bii di adiyafatu samadi min ahadisil xadimiya maanaam ndénkaani sëriñ tuuba xaajub juróomeel nu fas yéene dëkk ci ndénkaanub ñeenteel waxi sëriñ bi ci muslaay wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyataha min as-saytaani rajim bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem am na ku ñuy wax sëriñ moor penda da doon ziyaar si sëriñ tuuba xaadalahu law maxtaaraluhu gànnaar ñu dogale ko nangu alalam ba mu ñëwee wax ko sëriñ bi mu jox ko ñaan gi mu koy def muslaay ñaan gi moo nekk nii bismillahi rrahmani rrahim asrafa nuurullahi wa zahara kalaamullahi wa sabata amrullahi wa nafada xukmullahi istahantu billahi wa tawakkaltu alallahi ma shaa allahu la quwwata illa billahi tahasantu bi xafi lutfillahi wa bi latifi sunxillahi wa bi jamili sitrillahi wa bi azimi zikrillahi wa bi xawwati sultaanillahi daxawtu fi kanafillahi wastajartu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam baritu min qawli wa quwwati wa tahasantu bi qawlillahi wa quwwatihi allahumma asturni fi nafsi wa diini wa ahli wa maali wa waladi bi sitrika alladi satarta bihi zaataka fala aynun taraaka wala yaddu tasilu ilayka ya rabbal alamin allahumma ahjubni anil xawmi zalimina bi qudratika ya xawiyu ya matinu wa sallallahu ala sayidina muhammadi wa sallama sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na mbokk yi foofu la ndénkaan li yem muy ndénkaan loo xam ne loolu ak muslaay la sëriñ bi moo ko joxoon ku ñuy wax sëriñ Moor Penda kon ñaan gu am solo la muslaay gu am solo la ñu di ko def wallahu alam yàlla sunu boroom sàll ci dégg ak topp